alors maître El Hadj Diouf Alaaji Baba Ndiaye mu ngi koy junj également sànq gis nañ ni ginnaaw ba ndem si yàlla génne Samba Sall génne àdduna daal di nañu tabb keneen def ko doyen des juges yow nga amoon dossier boo xamante ne nga nekkoon avocat wu benn plaignante dossier bi jaaroon ci loxoom entre-temps ñu gis ni dafa mel ni dossier bi dafa xaw a taxaw muy dossier bi nga xamante dafa opposé sa cliente Adji Sarr ak ki nga xamante ne moo di njiitu Pastef di Ousmane Sonko alors maître ak tabb bu bees bi nga xamante ne tabb nañ ko doyen des juges bu bees bi ndax mën nañ jàpp ni seen dossier boobu noonu dinañ ko tegaat ci table ji. xam nga justice dafa am na muy doxee te yow yaa gën a xam ni ku dee mënul fëggatu génn ci bàmmeelam ñëw di interroger nit ñi il faut ñu remplacer ko. kon ñàkk koo remplacer xëy na moo tax affaire bi am lu koy yéexal donc bu fekkee ne borom dossier bi ñëw na ki ñu doon nekk dikk na. mais day def liggéeyam kooku jarul sax posé wu ay question mooy dossier yam fa fekk dina ko liggéey. ka war a was dina ko o ñu war a confronter di leen confronter man dégg naa sax xam nañu ne ñàkk maandu ti neex a manipuler ñaa am nañ PV ci biti diw deful dara complot la di lire ay PV xam nga l'instruction est secrète yéen dégg ngeen sax député yi nekkoon assemblée ñu ne joxuñu leen dossier de fond bi parce que kenn du ko joxee ñu muy circuler ci dëkk bi dégg ngeen fan yi avocat kooku bind di laaj copie dossier bi wala dégg ngeen loolu ñu dañuy demandé ñaari mesure benn ñu ne nañ bàyyi contrôle judiciaire bi dañ téye passeport waa jooju beneen bi nañ ko accéléré te jox leen dossier bi wala déglu leen ma loolu Baba oui déglu ngeen loolu c'est justement man de gis naa fi ay journalistes yu ñeme yàlla génne ay PV faux PV ak seen faux gendarme boobu ñu dàq ci gendarmerie mu seen collaborateur capitaine Touré defar seen i affaire pour sauver benn nit yow bu fi dee am nga PV ba di ko lire ci mbedd mi yëpp daan dossier bi classé na ba benn waa ji doon wërtale yëpp daan dossier bi classé na la yow classé na complot bi classé na nu mu classé ñoom xam ne ni ci dossier bi ñoom am enseignant buy wër télé yi naan dossier bi complot bi classé na moom dafa gis PV bi dafa gis dossier bi ñuy développé seen faux PV mais léegi pourquoi kon bu ñu amee vrai PV bi ñuy bind juge intérimaire bi di ko laaj dossier bi est-ce que xel na mu ne loolu la nga yore yow di ko laaj yow da nga yore sa jaaro bi di ko laajte Baba ah wala nga dof yore jaaro bi daan jox leen ma jaaro bi c'est que yorewuñu dossier dañu bëggoon toj boobu dañu rek naan waaye du ñëpp xam ne affaire bi complot la PV bi am ñaari journaliste collègue yoo xam ne loolu bu dossier liggéey tous les jours kii ci émission am kii ci site internet am ci la ñu xëy ci la ñu gont pour toj boobu danañu bëgg créer ay cousine Adji Sarr ay tante Adji Sarr ay nijaay Adji Sarr xamul fenn ñu naan kii daan moom kay xale bu yàq la woon xale bu taxawaa la woon pour yàq deram xale bu jigéen bi xale bi du xale du di ko baax kii jëlo sax wax pour yàq deram am na fi doom Adji Sarr bi waxee mu ne man ñooñu xaw ma leen mais lan mooy état d'esprit moom Adji Sarr présentement maître question importante li Adji Sarr temps yi gis nga bi waxee nii xam nga ne kii mu ngi en pleine possession de ses moyens lu ñu ruwul ko sonn macha allah yaa ngi gis mu ngi jekk du ko traumatisé comme di ko waxee woon du ji comme dof boobu Babacar Touré di wër di nar rek di kàcc rek xaw ma kéwalu xaw ma kéll naan xale bi dafa dekkoon ci avocat man ba su dëkk sama kër ma su fa fanaan ma su fa yendu ma su fa ndekkee ma su fa añee ma su fa reere parce que coow da ci bëri dañ ko kidnappé dañ ko non non yooyu yëpp mais ñu koy wax waa kër dem mënul dikk kuy wax loolu jot koy wax ñi tiita koy wax camp boobu koy wax camp fenkat yi ak manipulateurs yi pour dox ci maayu sénégalais yi ni kër avocat bi la dëkkoon man sama kër ma su fa dëkk te mën nañ ko xam comme avocat ñu tonton bi dafa génn dem ci station toog fa loolu la waa ji wax Babacar Touré man de jógee na ci avocat ba mu dëkkoon këram ma su dëkk benn kër avocat te man lañ doon xam naa sama kër ñëw dafa def benn conférence nëbbuwuma ko d'accord mais Baba yàlla tey ji de waxamaa ne day dóore yow seetlu nga Sonko temps yi ni mu woowee
temps yi nekkul de bi mu daanu Ziguinchor déjà seetlu nga keroog mënatul taxaw boobu ba léegi nekkatul génn lambar-lambari bi ñu jógee ca gendarmerie. di lambar-lambari ci rédaction télé yeeg ay seeti waa kër yi sudóor yi bu ba ndur teeru ko mu dem seeti Bougane di lambar-lambari ñàkk xorom kenn faale ko waa ji daal bu ñu dama ko dof mais man dafa sax effectivement est-ce que man merew ma ko dama ko yërëm ay mbokkam di ko yóbbu ñu seet ko il y a des problèmes psychiatriques seetlu ko rek xoolal. mais nag li ngay wax ni c'est grave wala ni mu waxee affaire non violence bi gars yi prôné yow Baba yow ay non loolu dinañ si ñëw. kan mooy bu jënjee waaw kon bu am loolu dinañ si ñëw yow boo xoolee nit ku normal ñu ne jàmm salaam li gën a fort ci religion yëpp mu ne bëggul jàmm. d'accord mais Aïssatou mu ñëw ci question boobu après waaw. voilà nit ko dafa ko yërëm de dañ ko faji. maître loolu dañ si parce que problème de conscience la am. maître loolu dañ si ñëw léegi yaa ngi wax léegi que ni yow suñ la déggee yow pare nga Adji Sarr pare na pour li nga xamante ne moo di procès bi war a dox diggante ak Ousmane Sonko ñu daal di koy tijji alors maître bu ñu gisee li xew gis nañ li xewoon ci mois de mars lu tolloog fukki nit ak ñeent ñàkk ci seen bakkan gis jafe-jafe yi ci am yëpp est-ce que maître yéen du ngeen xaw a tiit tuuti ci ñu laalaat dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. ku ci tiir ku dee waroo sax dëkk Sénégal ndax tu ne mérites même pas de vivre nit day am tuuti fit bu fekkee ne xale bu ndaw bi gidu barki de boo jaay Ousmane Sonko moom mën a tiital Sénégal ba justice du def liggéeyam taal Sénégal li ñu di dee ba tax kenn du ko réglé ni ñuy réglé ñeneen ñi te ñu mën a réglé ay Kadhafi réglé ay Ponkal réglé ay IBK réglé ñeneen moom du dara masul nekk ministre sax taxaw fii nii man kenn du ma àtte mooy kat bu ñu mën a raté ma taal dëkk bi dégg naa man du ma wuy man bu ma doon Barthélémy Dias maître Tall ñoom nee nañ pare nañ parce que barki dem ñu ko invité fii ci ITV ñoom nee nañ pare nañ pour dem procès ñoo ko sax ñoo ko gën a yàqamti tontu ma waxuma ñooñu waaw ñoom sax nee nañ ñoo ko gën a yàqamti man bi liggéey wax laa dégg mu wax oui mu ne bu ma doon Barthélémy Dias du ma wuy ji mais comme ne day wuy ji nag nañ mobiliser gunge ko loolu la wax bu dee déglu ngeen ko parce que souvent y a des journalistes yoo xam ni aussi duñ xam ne dañ ciy wax ñoom seen rédaction rek mun intéressé mais boo dégloo moom li wax keroog le 10 novembre bi ñu ñoom dañoo bëgg a dem pour mobiliser dafa ne moom bu doon moom du wuy ji te mu ne maa ngi avertir man buñ toogee ba ay élection jege ñu bëgg ma du ma wuy ji loolu yàgg na koo wax avant élection di am gendarmerie ko jege convoqué mu ne wuy ji wu ma suba ñëw leen mortel combat jaay leen seen bakkan ndax ban xale yi yow de buddu këram fa la affaire commencé beneen bi juge bi oo ko convoqué ko à 9h 9h la génn këram fekk la nuit dem na conférence guddi gi point de presse parce que mu ñëwul conférence de presse nangul benn journaliste posé question di may posé des questions yow doo ko mas a am ci moom parce que joxu la cër presse bi kenn ci yéen du dem posé faalewu leen faalewul doomu aadama Sénégal bu def point de presse am yooyu bu wax ba pare bu ko def ni jimbi leen du nga ma laaj dara bu waxee ba pare lan la def nii danaa wujji ndax sëriñ sama ko ñaan ak samay avocat waaye nar a mën a wujji loolu la wax ca guddi ga mu ne suba danaa wujji juge bi naru ma ko woon def parce que dañ dindee sama malaanu kiiraay bu ne jaarul yoon moom mooy nekk au-dessus de l'Assemblée bu ñu dindee malaanu kiiraay boobu ne woon bu ñu ko dindee 8h 10h ba wujji déjà waxeet ñu dindi ko mu ne niñ ko dindee jaarul yoon lan moo jaarul yoon moom moo am droit moom mooy nekk au-dessus de l'Assemblée pour corriger Assemblée ama ci pouvoir léegi mu ne du wujji ndax niñ dindee malaanu kiiraay doxul jaarul yoon yaa ngi may dégg de mu wootee point de presse mu ne du ma wujji mais danaa wujji léegi ndax sëriñ si ñaan nañ ma ko samay avocat ñaan nañ ma ko d'accord bër set ñëpp di ko teeru tribunal pour dire Sénégal yu bëri ay waay nañ moytu naa fekk 9h bi ko juge bu ooyee yow xam nga ni juge bu la ooyee 9h war ngaa dem avant 9h parce que juge du nekk dañ ne kuréel dul nekk da ngay seere dem kuréel dul nekk bu mu mel train boo dee ñëw doo bàyyi ba du choisir heure bu la neex ni j'attends le train doit passer à 9h man 10h laa dem jël train bi doo fekk train surtout un juge boo xam ne boo ñëwee tardé mën na mer jox la mandat de dépôt kon juge bu la ooyee da ngay dem au moins 10 minutes avant heure bi jot dégg nga Baba
may xool di chronomètre 9h la génn këram te 9h lañ ko au palais de justice oto bi di raam nankay ko bakay ko xaw ma nankay bakay ko bu Sen TV mu ngi dox ci kanamu otoom moo gën a gaaw oto Ousmane Sonko mais reportage bii dem boobu bii démarré amul ñaari nit mais mu naan ñu ngi nii si kër góor gi ñu ngi traversé booy commencé daw waa di dëpp tëj kubba xam nga xale yi rek ñu ngi nii dañ kubba wala gunge waaw bi muy départ kenn gungeewu ko mais dañ moom propagandiste la comme mu ngi mel ni Boko Haram y a des milliers de Nigérians des millions de Nigérians yu doon gëm topp leen léegi dem di taal seen bopp ay kamikaze am na wala amul dañuy dem ba naan yuuru xale yi dégg mu naan mu ngi dem ñu ngi koy topp presque jox importance boobu mu ngi nii di dem léegi mu ngi buntu direction Sonatel ci VDN bi waaye ñu ngi def demi tour ñu ngi jël suufu pont bi ñu ngi jëm Mermoz xale yi daw fu ne di ñëw muy ne attroupement bi amoon lacrymogène yi après yow bu la juge ooyee 9h ba 12h35 yaa ngi lambari ba avant kër Atepa yaa ngi fekk ay 12h35 juge bi daa toog dina dégg rek yow respecté woo sax l'instruction judiciaire baaba ñëpp di pat fi gën a métti nag naa fekk yëpp di bëgg fa bërëxlu mooy bi gendarme bi di ko ñëw ni ko jaaral ci corniche bi léegi ndax bi lay jaañ bi déjà tardé nga lu bëri 9h lañ la woo 12h35 jot na ne da ngay jaar bi lay jaañ da ngay romb kudd étudiants yi romb Tilène romb Sandaga jël pétame donc yow 19h nga yegg palais donc joxoo benn respect juge bi la oo man bu doon juge bi damay def mandat dama ne ñu jëli ko immédiatement man sax laa foogoon moo am bi ko génnee noonu ci oto bi di ko yóbbu ñoom dañu foogoon mandat dama ñu bari loolu la ñaakaaroon mais xam nga lu tax ñu naan trouble yooyu daa ko yóbbu fële te boobu ngi trouble dëkk bi quand même mais mandat dama ne juge dafay am fulla ak fayda bu ma la ooyee ñëwoo ma nañ jëlal ma leen jëli ko même témoin un témoin xam nga kenn du ko tëj bu ñu ko ooyee buy nakk dañ ko war a jëli loolu la justice wax am dégg ay naafeq naan waruñ koo wutal fu muy jaar yow di sa heure boo waroon a fekk ñu def la mën a demal te mën a demal boo ko amee da ngay choisir foo jaar maître xam nga bëgguñu woon da ngay choisir foo jaar mais amul mandat dama ne mais sax nga am ko maître xam nga bëgguñu woon di ñëwaat ci loolu di ci guddal parce que loolu wax nañ ci waxati ci mais quand même aujourd'hui avec le recul maître yaakaaroo ni bàyyi woon ko mu jaar itinéraire bi mu bëggoon jaar même suñ koy encadré moog ñi mu àndal yëpp ba liñ ci doon bañ yëpp dañ ci am gënul woon simple ñu ne dañ koy retourner ba mu am ba li ci xew yëpp xew ci mais dara xew ci woon dara xew ci sur boobu jàpp nañ ko bu jéem a menotté loxo mel ne kuy menotté kenn mënu ko woon a jëlee foofu ci gendarmerie ñu jël ko ndànk ni ko duggal mu dugg ndànk ñu escorté ko ba biir caserne Samba Diéry Diallo dara yëngatuwul parce que affaire bi mu ngi yëngatu avant ñu koy jàpp la booy waroo ko mu jóg taxaw di ne nuyu di def nii wala mu ne wuju juge bi muy ngandulu booy di yuuxu di sànni lakk ay xeer gendarmerie ñoo doon ay lacrymogène ñu dégagé gars yi ni ko jógal génn sa oto bu dee dafa am doole tax du tax mënatoo résister du ma génn oto bi dafa génn daal di boot loxo yi nii mel ni dañ ko mënatoo te kenn mënatoo ko ngeen image boobu ci internet doo xaftaan bu weex bu ñaaw bi ci gudd kenn xamu mel ne faux labbe yeewu nii kii bi labbe sax dinaa sol xaftaan ba rafet mu téye ko nii di waaxu xoolal yu mel ni dañ koo yeew te kenn yeew ko xoolal di muy manipuler esprit nit ñi mais dañ ko def mënoot ba bu ñu ne ko dugg rek mu dugg kon xam doole ji muy jaay amu ko bañ ne ko dugal génnal maître génnal mu dee waa dañ génn ñëw lu tax bu newoon du ma génn maître li ñu xam nga day ngandalu quoi mais yow maître li ñu bàyyi mu jaar fu ko neex ba 19h juge bi daal nekk ab yambar boo xam ni day toog bureau rek am ku tudd Ousmane Sonko ni muy lamba 9h laa ko oo muy promenade ci Dakar ba heure bu ko neexee man juge bi ma toog di ko nekk juge boobu il mérite pas d'être juge bu ko def ma nekk sa patron damay dàq Aïssata balaa ngaa